bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ginnaaw bi niñ ko baaxoo def ci weeru koor yi ci bis bu nekk ci waxtu wi rek muassasatul wafa bi huquqil iman mu fas yéene àndaat ak yéen tey jii dalal kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen ñu war a ànd ak ñun benn ci tomb yi nga xamante ne jàpp nañ buñ ko bokkee jàngat danañ ci jariñu danañ ci jariñee kon ñu del soit tey ji rek dalal kenn ci borom xam-xam yooyu mu fas yéene ànd ak ñun bala ñu koy jox kàddu gi nag dañuy xamle aslëf ci jaar-jaar yi ki nga xamante ne moom lañ fas yéene dalal tey jii xamle tamit li nga xamante ne moom la fas yéene waxtaane ki ñuy dalal tey Cheikh Ahmed Tidiane Gaye la tudd dëkk Louga Cheikh Ahmed Tidiane Gaye moomu mi ngi jàngi alquranul karim ci Louga comme ni nga xamante ne ñi fi jaar ñëpp rek gis nañ ne kuñ ciy présenté ku nekk li ñuy njëkk a xamle ci yow rek moom mooy sa jaar-jaar ci jàngum alquran comme ni ko doomu soxna yëpp defee rek noonu la ko def moom tamit ginnaaw ba mu fa jógee bi mu jeexalee ci wàllu alquranul karim jooju mi ngi tàmbulee njàngum xam-xamam ci Fass Touré foofu la tàmbulee njàngum xam-xamam jàng fa ay téere yu baree bari ginnaaw bi mu jóge fa dem Libye foofa la jàngee ba am maîtrise ginnaaw bi mu jógee Libye ñibbisiwaat fii ci réew mi ñu jël ko mu nekk professeur di jàngale ca Saint-Louis ci lycée bu ñuy wax Ahmed Fall ci biir loolu dañu di def ay gëstoom ci la admis ci benn concours ñu jël ko mu nekk inspecteur de l'enseignement en langue arabe ñu affecté ko Louga mu nekk inspecteur foofa di gëstu ci wàllu arab waaye nag di ci biir loolu dañul ci gëstu yooyu mu naan def ak ci njàng moomu ak ci njàngale moomu ba tax na li mu taalif ci ay téere bari na trop xanaa dama ciy tudd lenn ci téere yooyu rek nga xamante ne téere yu miin a miin la bokk na ci téere yooyu al anis fi tarbiya yaakaar naa ne képp kuy jàngalekat war nga koo xam bokk na ci tamit téere bu ñuy wax an-nafis bokk na ci tamit téere bu ñuy wax kitaabu taqdis bokk na ci tamit téere bu ñuy wax at-tasawuf al-islami yi bokk na ci tamit téere bu ñuy wax hadal abqari yi taalif na tamit ay téere yu baree bari taalif na benn téere ci dunduk Sëriñ Abbas Sall def na ay marché yu baree bari ci kilifa yu diine yi xam naa ne bi ñu ciy tudd rek mooy bi nga xamante ne def na ko ci Sëriñ Abdou Khoudoss mii bi ñu fi bàyyi ko def ko ci Sëriñ Mourtala Mbacke tamit naka noonu tamit fu mu toll mi ngi wër di xamle diine di def ay conférence yaakaar naa ne bu ma juumut li mu jot a def ci ay conférence ëpp na 200 conférence naka noonu tamit waykat la am na benn xasida boo xamante ne ëpp na junniy bayit boo xamante ne moom moo ko way bokkul ak yeneen xasida yu gàtt yi nga xamante ne moom way na ko daanaka mën nañoo wax ne wàll gu nekk rek moom way na ci kon ci gàttal kooku mooy ki nga xamante ne moo fas yéenee ni mu ko baaxoo defee rek fenn fu nekk mu dem fa di fa yeete ci wàllu diine tey kon gan googu moom la ñu fas yéene dal tey jii nii incha allah ñu ànd ak moom nag mu fas yéenee jàngat ak ñun lii nga xamante ne ci la ñuy juddu ci lañ yar ci lañ màgg moom la ñuy dund tamit muy atasawuf al islami yi ak gàllankoor yi nga xamante ne moom la am kon yaakaar naa nit ki lépp loo xamante ne mi ngi ciy yëngatu war naa xam loolu lu mu doon kon war nañ koo teewlu mu xamal ñu tey lan mooy li nga xamante ne ñun ñi koy teewlu tey jii moom la ñuy dund kon li ñuy def moom mooy dañ koy jox kàddu gi ñu fàttali mbooloo mi rek ne waxtaan yi fi jot a jaar yépp ak waxtaan wii nga xamante ne moo fas yéene jàll léegi nii képp koo xam ne yitte woon ko rek bu waxtaan wi jeexee seede yi insha allah dana jàpp ni kon ñu jox ko kàddu gi yàlla na ko yàlla def tawfiq te defal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلوات الله والسلامه على أشرف خلقه
سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين ورضي الله عن ساداتنا السفياء أطباء القلوب وأساة الأفئدة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu man seen mbokkum taalibe la mu ñëw fii comme ni ko Serigne Kara waxe pour ñu sottante xalaat ci lenn loo xam ni mu ko waxee ñun ci lañ juddu ci lañ ñu yar ci lañ màgg ci lañ ne leen am ci lañ ko amee ci lañ bëgg a dee ci lañ bëgg a dund ci lañ bëgg a dee ci lañ bëgg a dekki ma am ak kontaante gu mag koo xam ni ñëw fekk ñi fi nekk di ay xale te xale foo ko fekkul rek lu ñuy yëngutu lu ne te fekkoo ci ay xale bu bëgg ñàkk yaakaar parce que mag ñi moom wala fi ñuy wax ni mag xarum tabaski la ku dee mu dee ku deewul mu dee léegi su ko defee xale yi kon ñooy yore affaire yi moo tax waxtaan ak ñoom dafay am bànneex bu ci nekk parce que aussi il faut ñu xam leen lii ñuy tuddee tasawuf suñu mag ñu baax ñu yoroon ko am ci fullaak fayda ni ñu ci amee woon fullaak fayda noonu day wàññiku jamono ju ne ni ñu ko doon dunde day wàññiku ni ñu ko gëme woon day wàññiku waaye ni ñu ko doon défendre day wàññiku te li ëpp ci li koy wàññi xam nga mooy la na ñàkk a xam kese tasawuf nag man duma ci yàgg bu baax a baax parce que li ñuy wax mooy tasawuf ci boppam lenn ci tasawuf ak ñi nga xam ne dañoo jóg di ko contre te bu ñuy contre ñi ñuy gën di noggatu mooy gone yi ak jigéen ñi su ko defee moom tasawuf seeni boroom li ñu ko tënke mooy ngay góorlu ci sa borom ngay góorlu ci jëm ci sa borom dara mën laa bañ a fàbbi wala nga nekk koo xam ni yow amoo dara moomoo ko waaye dara moomu la c'est-à-dire yow yàlla kese sa kilifa yàlla kese mooy sa kilifa loolu bu nekkee dëgg ci yow moo di ni yow foo toll da ngay nangu dogalu yàlla bi dogalu yàlla bi da nga koy nangu ci ni ko yàlla bëggee waaye du ci ni mu la neexee yow su yàlla dogalee lu la neex nga kontaan sant su dogalee lu la naqari nga jàmbat saalit loolu tasawuf du ko nangu ñun dañuy sant bu lu neex amee bu lu naqari amee dañuy sant asari yu saqati benn boroom xam-xam lu bu mag woon ci mutasawwifuun yi dafa taseeg beneen boroom xam-xam boo xam ni nee nañ mutasawwif la mu ne ko yéen seen dëkk nu ngeen di def mu ne ko ñun de bu nu amee sant suñu ñàkkee muñ mu ne ko lool de suñu xaji dëkk bii di Bagdad loolu la ñuy def xaj yi mooy bu ñu amee dara lu neex daal di sant yëngal geen bu ñu amee lu leen naqari ñu ni ceel loolu yëfi nit mu ne ko lan mooy yëfi nit mu ne ko boo ñàkkee sant boo amee gën a sant kon ak tasawuf du dara lu may bàyyi xel sa yàlla yëg ni yàlla ji moom lu am moo ko amal te lu mu def noonu la kooku benn principe la ci tasawuf boo xam ni képp koo xam ni dafa goo ko ci sa bopp ba mu sax ci xamal ni sa tasawuf des na waaw foofu nga war a lijjante ba noppi problème tawxiid la soo gëmee loolu ba pare li ci topp mooy lan ngay jéem xam ni sa bakkan bii sa noon la ngay jéem a bëreeg moom bakkan moom ñoom ni ñu koy waxe moo di ni lépp loo xam ni yàlla am na ko ci ak mat bakkan dafa bëgg a dem am loola te fekk ni moom lépp loo xam ni ak suufe la bakkan ca loola la nekk maanaam suufe lool waaye foo ko fekk mu bëgg ak mat lool ba mu jaral ko wax lu dul noona
am na ñenn ñoo xam ni dañuy wax ni ñu ngi bokk ci yoonu mag ñi waaye wax lu dul noona ndax seen njariñ duñ ko daw waaye wax lu dul noona ndax lor wu ñu jàppoon ni day ñëw ci ñoom duñ ko daw lu ñu gis te seen bakkan bëgg ko ñu jiñ ko seytaane te fekk bakkan la rek du seytaane. ñoom nag mutasawwifu ni dañoo tëral ab tënk su fekkee ni am na waajoo xam ne dafa am mooy yàlla gu muy def goo xam ni genn mooy yàlla kese la muy wax ni man par exemple léegi damaa bëgg xaalis wala ñuy wax ni dafa bëgg nàngam ak nàngam nga xam ni loola waa ji foofu daal mu naan fii la sama seytaane nekk mutasawwifu ni kooku dootul seytaane léegi bu yomal xiyaamate da nga koy layoog seytaane xam nga lu muy def ab jullit mooy day fexe ba mooy yàlla bu mu la xiir nga ni ko du ma def googu mun la c'est pas grave bàyyil boobu te def bee su la nee jëwal nga ni jëw baaxul mun la bàyyil moom du xëccoo li muy bañ mooy perte rek lay bañ boo jëwul na nga fen boo fenul na nga saaga boo saagawul na nga sàcc boo sàccul na nga njaaloo boo njaalowul na nga naan sàngara moom bu mu am jël seytaane moom du perte day bañ a perte rek waaye su fekkee ni waa ji yàlla li mu ko nattu rek mooy toog ci mbedd mi rek di wax ci deru nit ñi lu dul noona kooku du seytaan yi kooku bànneexu bakkan bi la dafa war a dem saafara ji bakkan bi su fekkee ni waa ji dégg moom naanum ñollu la ko yàlla xéer astaghfirullah moom la ko seytaane xéer léegi kooku bu mu ko tuddi mukk seytaan yi ëllëg si biir da koy leew seytaane parce que seytaane da koy wax ni ko man naanum ñoll ak sàcc ak fen ak jëw ñoo yem ci man c'est-à-dire boo ci def rek baax na waaw su ko defee loolu tam il faut ñu xàmmee ko ba nga xam ne bu ëllëgee daanu xam fan lañ jëm moom tasawuf nag gannaaw bi gëm yàlla gi ñëwee dafa am lu muy santaane il faut nga ragal yàlla ragal yàlla mooy lan li yàlla santaane li nga ci xam nga koy def li mu tere xam nga ku def loolu ragal nga yàlla kenn gënatu laa ragal yàlla waaye il faut nga am ku la koy won il faut nga am ku lay won ni la lii la yàlla bëgg ak lii la yàlla bañ ci ngay mën a comprendre rek yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha yaa ayyuha alladina amanu ñooñu gëm nañ ba noppi de ittaqullaha mu sant leen ñu ragal yàlla ba pare wax leen wa kunu ma'a sadiqin il faut nga am lan koo xam ni ku dëggu la digganteem ak boroomam nga xam ne du tricher nga dem ca mu jaanale ci yoon loolu muy am sëriñ rek daan ci ñëw ci kanam am na feneen fu yàlla di waxe ci suratu luqman wattabi' sabila man anaba ilayya c'est-à-dire boo demee ba xam ba yeewu ba jàng ba ni jaar nga dem fekk kenn koo xam ni man képp la soxla nga dem aju ci kooku loolu wutum sëriñ la suñu ko defee noonu du am benn problème suñu ko defee neneen problème bi nu noo ko créé su benn waay demee ci benn sëriñ ni ko yow yaay sama sëriñ waaye ci li ko neex rek la nekkee sa sëriñ c'est-à-dire bu dee santaane ab liggéey te nga xam ni tool ba macha allah am na añ boo xam ne amoo ko ca sa kër da ngay dem ca tool ba pour añ ca añ ba añ boo amul kooku yàlla taxul kooku yàlla taxul àndoog moom ngir yàlla bu fekkee ni ñëw ci kër sëriñ bi rek bu ñu toggee dégg maam yàpp yi macha allah nga lekk ci yàpp bi naan ci fur bi lekk ci fur bi naan ci boisson bi ba pare naan sëriñ bi dégg ma amul morom yow loolu sa biir ngay toppatoo yow wutoo yàlla loolu il faut mënu ñu leeral ko bu baax a baax am na ñoo xam ne dañoo ñëw kër sëriñ pour may leen soxna waaw benn doomu sëriñ bi lañ gis wala doomu taalibe sëriñ bi ñu ñëw dégg maam di tere bi ba rek benn bis mu ne ko am nga soxnaa mu ne déet mu ne kaay may la doomu diw ci ñu may ko doomu diw wala ñu may ko doomu sëriñ bi mu wëlbati ko nag léegi au lieu mu jaamu jàll muy jaamu sëriñ bi ak ndaw si loolu tam tasawuf du ko nangu tasawuf waxul bul takk doomu sëriñ bi de mais na fekk ni yàlla mooy jiitu ci yow bala ngaa wut jabar wala ngay wut bitig wala ngay wut leneen loolu il faut ñu nangu waaye boo ragalee yàlla boo gëmee ragal yàlla am ku mat sëriñ nga topp ci moom am na looy def moo di ni foo toll yaa ngi seet sa bakkan bi ndax du la dugal ci garawaay di def muhaasab moo di ni li ma def ndax noonu la wala déet ndax li ma def noonu la wala déet loolu nag ndax noonu la
kenn mënu koo def te fekk ni xamoo li baax ak li bon moo tax jàng du mën a ñàkk jàng du mën a ñàkk wala topp ci ku jàng koo xam ne da lay wax li leen nii la wala déet loo xamul nga dem laaj danaay faral di wax ni suñu mag ñi fi nekkoon radiyallahu anhum dañoo niru woon sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxalin dama daan wax ni su fekkoon ni Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick radiyallahu anhuma dañoo bi ñu wootee wala bi leen nit ñi yégee ba ñëw ci ñoom dañ doon def ku ñëw rek ñu jël àlluwa commencé la bindal baasin mi mara ngay liifant soo paree ñu maasal la ngay ijj soo paree ñu soog lay booleel am na si ñoo xam ne bala ñoo fer ijji dañuy dee parce que ku ñëw am juróom fukki at nga koy jàngal baasin mi mara mais moom day dem yomal xiyaamati balaa fer ijji su ko defee yàlla ne la kii jàngaloo ko yàlla parce que li nga ko doon jàngal ay xaruf la loolu du yàlla nit mën naa bañ a xam xaruf yi te xam yàlla mais ñoom nan lañ ko réglé woon ni yonent bi réglé woon problème ak saxaaba yam àndaloon dee leen def ne man rek sallu kama raaytumuni usalli xuzu anni manasikakum ni may jullee leen suñuy aj màkka ni may def leen ko rek lu ma def ngeen def su ngeen gisee lu ngeen xamul ngeen laaj su ma defee yu wuute ngeen laaj loolu moo tax ñi ñu fi yar ci diine ñu mën leen a yar mais bu fekkoon dañoo ñëwoon tey di former ay boroomi xam-xam bala ñoo am ay boroomi xam-xam fekk ñu ci ëpp faatu nañu ñenn ñi seen xel màggat koo xam ni mënatuñoo jàpp dars li nga leen def mooy def leen ni may def rek nii la ñuy jàppe mu jàpp faatiha waxal nii la waaw aw saara ngi nii wenn mën nga ko tari ci julli yëpp leneen li ci des par ndànk-ndànk lay ñëw njàngum tasawuf loolu la moo di ne da ngay roy li ngay def ci ku ko xam loolu soo ko defee ab kuy jàng ngay doon tasawuf li mu nanguwul mooy ku nanguwul a jàng nanguwul a roy parce que il faut ñu nangu leen jeexali téere taxul a ragal yàlla waaw mën naa nekk jeexal téere yi ragal yàlla waaye mën naa nekk jeexal téere yi gën ko fee ñemee waaw la plupart sax ñi fi gën a jàng ñoo fi gën a xam ay ruxas maanaam ci mazhab bi boo demee dagan na nga def nangam beneen mazhab boobu ci biir mazhab imam Malik boo defee nii après nga génnee ko fii c'est-à-dire kooku borom xam-xam yi dong ñoo ko def waaye ku ko xamul moom day wax ni nii la rek lii lañ ma wax lii la sëriñ bi wax boobu nag moo gën a wóor waaye boo xamee ba pare bay jëf il faut nga boole ci lan di tudd yàlla lu bari tasawuf li mu fi muy sukkandikoo ci wasailam yi moo di nu uzkurullaha zikran kathira na ngeen di tudd yàlla lu bari ci nga tudd yàlla ci alquran kathiran la sant tudd yàlla uzkurullah wa zakirina allah wa zakirina allah kathiran wa zakirat c'est-à-dire foo tuddee zikru rek ci alquran rek lu mu lay waxal moo ni kathiran loolu moo fi indi course de nga xam ni pour li may def bi du ma ko mën a compter parce que yonent bi benn waaye dafa ñëw laaj ko lan laay def ba mën a dem àjjana mu ne ko foo toll sa làmmiñ wi na nekk ci tudd yàlla kooku ñaata la da ngay def téeméer bàyyi wala ñaata téeméer da ngay def juróomi téeméer wala juróom benn téeméer mooy da ngay def rek ah laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah foo toll sa làmmiñ wi nay tooy ak tudd yàlla rek moo tax mutasawif bu dul zikkar mënu la nekk suñuy wax tariqa boo gis am na lu ñu fay werd su amee ku nekk ca tariqa ba te du werd moom moo nekk ca tariqa booba waaye tariqa booba moom nekkul ci moom ab tariqa bu amul lawraat amul waaw su fekkee ni yow xamoo ko nag nga dem laaji ko nga ni man kat waa joojee jógewul Louga dafa ni dégg moom tariqa bépp am na werd waaw waaye yore genn kurus nag waxuma jël genn kurus di ca def yaa razaqu yaa xani yu nga xam ne léegi ay tur yoo xam ne dañ naan day indi xaalis doo ngay werd loolu tam taxu ñoo jóg waaw léegi nag moom tasawuf moom bi mu defee loolu dafa am benn affaire bu ci nekk moo di ni ab mutasawif koo xam ne dafa nekk sufiyanke boroom xol bu laab la boroom xol bu laab la laabal xol bi mooy du non seulement du def moroomam jullitam lu bon waaye même ku dul jullit sax doo ko def lu bon non seulement doo wax sa moroomam jullit lu bon waaye ku dul jullit sax
doo ko wax lu bon waaye weesu na foofu doo ko jàppal lu bon doo jàppal kenn lu bon ku mën la def loolu mënoo nekk ci lii nu nekk suñu yoon wi di tasawuf mënoo ko nekk benn waaye boo xam ne sa xol bi yaa ngi bañ kee iñaana kee danga ma jéppi kee kenn ku nekk kii du ma wax ak moom kii bàyyi na ko àddina ak àllaxira kii du dara c'est-à-dire ba mu fees sa xol bi rek il faut nga saafara ko yonent bi dafa toog sallallahu alayhi wa sallam ba benn bis rek mu ni ku ngeen gis mu génn ci yoon wi rek nitu àjjana ko benn waaye daal di ñëw toog ci mbooloo bi yonent bi continué waxtaanam ñu toog ba beneen bis mu jekk ni ku ngeen gis mu jóge ci mbedd mi rek nitu àjjana ko waa ji génnoon keroog génnaat fi gaa yi xoolante bi ñu jullee timis ba pare gaa yi di dem mu ne waa ji man daal dama amoon ay mbir yu ma bëggoon ñu waxtaane ko est-ce que duñ ànd dem si kër mu ne ko bismillah bu ñu demee sax ñu reerando ñu dem waa ji di wax ay naxa sa bandang yoo xam ne kenn xamul lan la ba reer bi ñëw ñu reer mu ko ne di wax yu kenn xamul bu mu yàgg mu ne ko est-ce que duma fi mën a fanaan benn yoon mu ne ko ah kay bu baax a baax ñu daal koy lalal waa ji daal di tëdd mook borom kër gi moom bi mu safaa wi tere ba pare dafa tëdd rek commencé xandoor waa ji jóg naa fi la def lu nekk kii moom nelaw ba dégg ñu nodd rek mu jóg dem jàpp julli ñaari rakkam wuti jàkka ji dañ demee ci jàkka ji rek ba julli suba ba pare waa ji di ñibbi mu ne ko kaay sa waay man damaa gis yonent bi waxoon lii nga génne fa mu waxaat lii nga génne fa ma jàppoon ci sama xol ni am na jaamu yàlla koy def ci sa kër gi ba tax nga mérité loolu te ñun duñu ko def ma bëggoon a ñëw fanaan ak yow ba xam looy def mu ne ko li nga gis bi reer safa wi sax tëdd nelaw ba ñu nodd ma jóg dem julli ci amul leneen mu ne ko amul dara leneen de mu ne ko amul leneen mu ne ko waaye suñ bi bu ma nax mu ne ko am na leneen de moom amul benn bis bu may tëdd fekk sama xol bi maa ngi ciy jàppal kenn ci kaw suuf dara c'est-à-dire mooy ne xol bu laab la ma yàlla jox mu ne ko waaw kay foofu la mbir yi nekk léegi nag moom tasawuf moomu dafay laaj ngay jaamu yàlla bu baax a baax a baax a baax nag day laaj ngay jaamu yàlla bu baax waaw zikkar bi dëgg la mais nawaafil yi dëgg la ngay naafil la bala ñoo julli tisbaar bu ñu jullee tisbaar ba pare bala ñoo julli takkusaan bala ñu jullee timis ba pare bala ñoo julli gée bu ñu jullee gée ba pare ak ci guddi gi loo mën a naafila nga naafila loo mën a sarxe nga sarxe l'islam du nangu war rawatina tasawuf diine joo xam ne sa bopp rek nga amal njëriñ am di denc rek jàng nañ ci alxuraan ni ku koy def bu yomal xiyaamati li nga doon denc dañ koy ruyal sotti la ko moo tax bu ngeen gisee suñu sëriñ si tabe ñu naan sëriñ bi li muy joxe dafa xam li muy def rek parce que il faut ñu seet ni tasawuf régler sa digganteeg sa borom la mais régler sa digganteeg say moroom yàlla nga defal ko li mu bëgg nit ñi nga defal leen di ñu bëgg te nit ñi kenn defalu leen lu gën jox leen ñu def ci seen biir waaw moo tax foo fi demal fu la neex kër sëriñ bu mag boo fi xam lañ fay dépenser ci bis da ngay wax fu mu jógee da ngeen wax sëriñ bi lu muy joxe nga xam ne yow maanaam mooy bu ma ko amoon man du ma joxe lii lépp dama koy téye fekk kii koy def moom xam na lu muy def munoon ne yonent bi moo wax ni nit ñëpp mbindeef yëpp njabootu yàlla lañu alxalqu kulluhum iyaalullah fa ahabuhum ila allahi anfaahum li iyaali nit ñëpp njabootu suñu borom la kon ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ëppal njëriñ nit ñi moo tax ne ab nay du dem àjjana parce que amulul njëriñ nit ñi amulay njëriñ nit ñi du digganteem ak borom de mi ngi julli di woor di génne asaka di def yépp dem Makka yore kurus gu rëy mais dafa nay du dem àjjana parce que amulul woon njëriñ nit ñi ñaari pàcc la mu jël benn bi bàyyi fi benn su ko defee ci gàttal dama leen wax ni loolu mën nañ koo tënk tasawuf léegi daal di tënk nag parce que li ma jàpp mooy damay tënk
su ko defee comme que ay xale fi ne te ba wutul yi may wax ba wutul jànkonte nañu ak moom ñoo ñi nga xam ne dañuy contre yi ñu leen di contrer di leen ci noggatu su ko defee ñu mën koo discuter ñu mën ci am xam-xam bu leer. dafa amoon ci jamono yonent bi kenn ku ñu ni ab saxaabi la mi ngi tudd Xarquus ibnu Zuhayr at-Taymi moom dañoo indi woon lu ñu jëlee ci ab xare ñu ni aw wuus la ñu ñëw yonent bi di ko séddale ni mu ko séddalee neexu ko mu ne ko yaa Muhammad ittaqillah yow yonent bi ragalal yàlla ci riwaaya boobu mooy riwaayatu Buxaari yonent bi ni ko man su fekkee ni ragaluma yàlla kan mooy ragal yàlla yàlla wóoluma ci risaala bi mu may yónni ci jaam yi wóoluma ci léegi ma maandu ci di bañ a maandu yéen seen diggante am na ci riwaayatu Muslim da ko ni yaa Muhammad i'dal maandul yonent bi ni ko fa in lam a'dil fa man ya'dil su fekkee ni man maanduwuma kan mooy maandu bu njëkk bi dañuy Xaalid ibn Walid dafa jël jaase bi mu ko ne ittaqillah mu jël jaase yi rek ni day dagg bopp bi yonent bi ni ko déet bul dagg bopp bi parce que gars yi kon dañuy wax ni Muhammad mi ngi rey saxaaba bi xam nga tam bañ tuuma dana tax yenn saa yi nga bàyyi loo xam ni xëy na sax yaa nekkoon ci dëkk parce que waa ji wax na baat lu ëpp beneen bi Omar ibn Khattab lañ wax ni moo ni yonent bi bàyyil ma rey ko mu ne ko déedéet bàyyi ko bu mu ci mënti doon yonent bi nee na gaa yi inna min di hada qawman yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum yaqtuluuna ahla alislam wa yad'uuna ahla alawthan yamruquuna kama min addiini kama yamruqu as-sahm la in adraktuhum la aqtulannahum qatla aad nee na gis ngeen kii am na ay sëtam yuy ñëw bu ñuy jàng alquran doo bëgg ñu bàyyi bu ñuy julli doo bëgg ñu bàyyi waaye fekk affaire bi eggul ci seen xol yi génn nañ ci diine bu yàgg ni nga xam ni ak fett boo ca defee saxamu bi boo ko fettee noonu muy génn ñooñu génn nañ ko ci diine su ma tase woon ak ñoom dana leen rey am na feneen bu ni bu mujjug jamono da ngeen gis ay nit ñoo xam ni seen làmmiñ yi day neex lool mais seen xel yi gàtt lool bu ñuy wax ju neex la ñuy wax bu ñuy jàng alquran dégg nga maam alquran ji day neex waaye du paas seen put gi léegi ku dajeeg ñoom na nga leen rey parce que ku leen rey da nga am yool bu mag a mag bu yowmal xiyaamati beneen xadis bi wax ni yonent bi dafa toog ak yàgg mu ne allahuma barik lana fi shaamina wa fi yamanina yàlla nga ñu barkeelal ci Shaam ak ci Yaman benn waaye ni ko wa fii najdina najd benn place la ci Arabie saoudite benn gox la ci Arabie saoudite comme ni ñuy waxee fii Saalum Njaambur Bawal Kajoor benn gox la benn waaye ni wa fii najdina yonent bi ni yonent bi répété allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina yàlla nga ñu barkeelal sunu Shaam ak sunu Yaman waa ji daati neeti wa fii najdina yonent bi ni ko hunaka zalailu wal fitan hunaka zalazil wal fitan foofu ci najdi fi la fitna yi ak tremblement de terre yi musiba yi foofu lay jóge wa biha yatlu qarnu shaytan foofu itam fa la béjjënu shaytan yi di génn lu am solo laa leen di bëgg a wax mu neeti ci benn xadis dana am jamono joo xam ni day ñëw alquran mbind mi kese moo fii ne laa yabqa min alqurani illa rasmu wala min al islami illa ismu léegi l'islam tur bi rek moo fii ne am nit ñoo xam ne dañ koy tuddoo ay jàkka yu fees lañu yore njàng mu alquran la ñu am
waaye ak njub dafay manqué. fuqahaawu borom xam-xamu diine ya nekk foofu ñoo yées ci fuqahaawu yi ñoom de ñoo yées ci kaw suuf foofee fa la fitna di jóge waaye foofee fa la fitna di dellu. léegi nag ñu toog ba mu jàgg rek ñun am aw nit ñoo xam ni fii lañ leen jure, fii lañ leen yare, fii lañ leen jàngale, ngeen baal ma fii lañ leen jongale. waaw noonu la loolu tudd moom ñu ni jàyyi rek dem naj dellu si di moom indaale fitna joo xam ni lu fi am mag waxoon rek ñu ni loolu du dëgg, lu fi doon am mag doon def rek ñu ni loolu du dëgg. c'est-à-dire lii dëgg mooy la jóge fee ca naj di foofu yonent bi waxoon ni xarnu seytaan fa lay jógee. ah ñun duñu seet suñu bopp war nañu seet ba xam ñu amal affaire ñan la waaw war nañu ko seet bu baax a baax. ñu ñëw ni ñu mag ñi fi nekkoon dañoo juumoon, niñ doon jullee baaxul, tawxiid bi ñu yoroon baaxul, léegi même niñ doon takke sëy baaxul, niñ doon jaamu yàlla dara wéru ci. li ma ci jaaxal te ñoom kenn tuubu ci, ñoom li ñu leen judd woon yar leen ci lañ ne ashhadu an laa ilaaha illallaah dañoo judd fekk ko fi ca lañ ne amu ci kenn ku dem ci kenn ni ko tuubal ma. xam nga ñoom léegi ba léegi ñoo bokk ci lu ne. léegi li yàqu kañ la yàqu mooy bi ñu demee ba ñu raxas seen xel yi yàqu ko ci lañ ñëw. boo waxee tawxid ashari ñu ne tawxid ashari du tawxid shirk billahi. tawxid ashari mooy lan? mooy tawxid bi nga xam ni moom la Serigne Touba gëmoon, moom la Sidi Hadj Malick gëmoon, moom la Bou Kounta Ndiassane gëmoon, moom la Imam Lay gëmoon, suñu mag ñi nekk fii ñëpp. parce que tawxid ashari du ñuy kese suñu sëriñ si fentuñu ko. soo demee am naa benn kaset bu ñuy waxee ndax Ibnu Hajar bi taali Fathul Bari est-ce que bu ñu ko tuddee nit war naa wax rahimahullah parce que ashari la woon. al imaamu Nawawi mi nga xam ne moo sara Muslim ñu ne ndax bu ñu ko tuddee warees naa wax rahimahullah parce que ashari la woon. al imaamul Xasaali bu ñu ko tuddee ndax warees naa wax rahimahullah parce que ashari la woon. c'est-à-dire ñooñu nga xam ne dañu doon ay ashaira yépp ñooñu génnee nañ leen ci diine ji. kon suñu mag ñi nekk fii taxul ñuy wax. am na ci seen benn waay boo xam ne ci seen kilifa yi nekk fii ci réew mi la bind na benn téere bind ci mun wét maa la ko wax ni Sëriñ Mbàkke Buso xam nga Sëriñ Mbàkke Buso dafa am benn leetar bu mu bind suñu borom di ci def ay tawatam léegi di ko ci melal nag ci ay aw saafam. waa ji jël téere bi bind ci ba pare daa di ni téere lii nag Sëriñ Mbàkke Buso bi mu koy bind booba ashari la woon, mais laata muy faatu tuub na ba génn ci lii. nu manduwu ci ba egg ci seetal ku la neex na ku ci dul wax lu dul noona mën ngaa am xamoo ko waaye ku ko jot def amu ci. léegi nag ñun ñu tàmbalee ci tawxid bi ñun suñu tawxid wérul foofu bis bu ne ma jàppante ceeg ñoom. li ñuy wax nit ñi mooy yow sa aqida wérul, sa aqida moo wérul. aqida mooy lan? mooy li ma fas sama biir xol bi. man ko yow noo ko xamee? yonent bi mënu woon xamul li ci biir xolu nit ñi, yow noo ko xamee? dañoo dem xeex ca Perse, benn saxaabi topp benn waay muy daw di arrière mu koy tas ba mu dugg ci benn ruq. waa ji bocc jaasi ji bëgg koo jam, yéefar bi ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, mu jam ko paaka bi ci dënn xeej bi ci dënn bi rey ko. gaa yi mu àndaloon ni ko def nga gaaf de, yonent bi waxoon ko wax laa ilaha illa bàyyi loolu. amuñu waa ji da ko waxoon pour bañ a dee rek. ñu ñëw ñu wax ko yonent bi mu répété lo te xoolal xel li waa ji wax, jullit bi rey waa ji li mu wax xel nangu na ko. ku ñu dàq dina dàq ba nga dugg ci rok amatoo foo daw jëm nga ne ashhadu an la ilaha illallah, foofu xel nangu na ni nag
mais yonent bi nga xam ne dafa amoon ay principe mu ne ku ko wax bu ko kenn rey mu ne waa ji yow yaa def loolu mu ne ko kooku da ko waxoon rek pour bañ a dee yonent bi jóg taxaw ni ko ndax yaa xotti xol bi ba xam loolu dëgg la wala déet nahnu natawalla az-zawahir wallahu yatawalla al-bawatin ñun li ñu xam mooy li ñuy gis mais li ci biir yàlla moo ko xam léegi kon nu waa ji di xamee aqida fasida yow ni kii aqidaam dafa wérul aqida bu wérul il faut nga mën a xar xolu nit ki ba xam ko ba gis ko soog koy xam noonu la ñuy def boo demee ci benn xabru di ziyaara ñu ne waa ji day jaamu xabru bi ubba xaw ma xam ngeen ko la déet ñoom ubbaadul qubuur la ñuy tudde wala al qubuuriyun bu fekkee da nga dem ci benn xabru nga dem fa dégg maam ak loo fa mën a wuti ñu ne yow jaamu ko moo la fi tax a ñëw bis mu ne ma wax leen ni leen maandu leen soo fekkee benn nit ci benn xabru da nga naan fekk naa ko ci xabru ba rek soo ko fekkee mu tàllali loxoom nga ni tàllal nay loxoom rek waaye li muy def noo ko xamee man damaa amoon benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Abbas Sall muy dund yàlla may ko kàttan ci wàllu adduna xam naa bu ko yàlla xiiroon ci kenn nit ñëw mu ne dóor leen ko mu dee dañ koy dóor mu dee rek du mujj fen waaye su keneen ñëwoon dégg ma mu ne kii jox leen ko xaalis dañuy dindi suñu poos lépp jox ko mu doy la rek c'est-à-dire mu am njëriñ loo xam ne dañ ciy tëg bët waaye boobu jaamuwuñ ko bi muy dund am kàttan mu jóge fi nag ñu jël ko nag ñëw gas baameel bi dugal ko ci biir wëlbatiku ñëw di ko jaaw walla xel nanguwu ko ñoom dañuy def ni soo màggalee nit rek ñun da nga koy jaaw mais màggal ak jaamu diggante bi dafa am différence am na différence bu mag nit dafa war a màggal ku màgg ku ne des ko war a màggal jaamu nag beneen affaire la jaamu yàllaa koy santaane ñu def jaamu bi kenn mës la fee dem ci benn xabru sëriñam ba pare daal ni ku fi ñëwul yéefar nga déedéet parce que yàlla santaanewul ñu dem ci xabru yi dégg moom xabru diw ak diw ak diw ñu ziyaare xabru la ñu wax xabru bu ñu dem baax na waaye duñ ci génn kenn ci diine ji màggal nag suñu amee ku màgg kooku dañ ko war a màggal léegi bokk na ci li ñuy wax ni ñun su xam nga yonent bi dafa wax benn xadis mu ni su nit faatoo jëfam ju mu defoon juy dem ci moom jeex na lu dul mu bàyyi fi sarax soo xam ni sadaqa jaariya maanaam gas fi ab teen wala mu tàlli fi ab téere wala mu tabax fi ab dispensaire wala mu tabax fi jàkka wala jumaa kooku day continuer di dem wala ilmun yuntafa'u bi wala xam-xam boo xam ne des siy jariñu maanaam taalif na téere wala jàngal na ay nit bañ am xam-xam ñooñu luñ mën a def kooku leen ko jàngaloon dana am ci tuyaaba ji wala boog waladun saalihun yad'u lahu ba doom ju baax doom ji di ko ñaanal léegi nag ñu ni loolu moo tax ñoom su néew faat su am néew amee suñu ko suulee ba pare ñoom duñu ko ñaanal man mi fekk naa benn bis suñu benn xarit ba bokkoon ci gaa yooyu faatu ñu dem rob ko ba pare benn waaye taxaw daal nag ci sunna nag kenn jëlewul ci yonent bi ñu suul nit ba pare di ko defal dara ma ne ko astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin la yamliku li nafsihi hayatan wala nushura c'est-à-dire waxal loo xam yonent bi suul na nit faatu na mu suul ko hadis bi ñëpp ci d'accord moo ni istaghfiru li axikum léegi jéggulul leen seen mbokk mi wasalu lahu sabaat am na beneen riwaay wax wasalu lahu tasbit ngeen ñaanal ko yàlla dëgëral ko fa innahu al-aana yus'al léegi ñi ngi koy laaj jéggulu leen ko mooy lan mooy ñaanal leen ko yàlla jéggal ko léegi nag niñ koy ñaanale mooy nan niñ koy ñaanale mooy kenn ku nekk seet ni nga xam ni noonu nga jàppee ne ñaan gi fii la gën a gaawee nangu nga ñaanal ko ñun jàpp nañ ni bu waa ji faatoo ñu jàngal ko ay qul huwallah yonent bi moo wax ci benn xadis bu wér ñetti qul huwallahu yu nekk kaamil la man ma jàng sama ñetti kaamil wala ñeent dégg nga maam ci qul huwallahu jël yool bi may ko néew bi kan moo koy tere kooku fan la ko teg amul foofu fu ñu ko teg foofu
ndax am naa droit jàng alquran wala déet su ma jàngee alquran danaa ci am yool wala déet yool boobu ma ci am su ma neexee maye ko wala déet yépp waaw la ñuy wax waaw mais may naa ko kii faatu suñu mbokk mi tëdd fii man boobu laa tànn yonent bi am na yeneen ñaan yu mu def de ci ñaanal néew bis bu ne ma wax leen ko gisaguma kenn ku ci def Fatimatu bint Asad yaayu Sidna Ali dafa faatu yonent bi ñëw ci armeel yi ñëw ne ana armeel bi ngeen ko gasal mi ngi ni yonent bi futti mbubam dugg ci biir armeel bi tëdd ci biir ba mu yàgg mu ne ko yàlla kii gannaaw sama yaay mooy sama yaay gannaaw sama yaay kii mooy sama yaay nanga ma ci tin jéggal ko daal di génn nit suul leen kooku ñaanal néew la ñoom kenn mas na ci dugg ci benn bàmmeel léegi ci benn bàmmeel da nga am pour ñaanal néew déedéet waay yonent bi am na beneen ñaan ku mu def benn waay faatu nañu woosi ko mu ñëw da nga am fekk ñu tëral ko ci buntu bàmmeel bi yonent bi jël ko di ko tëfli di tëfli ba waaju tooy xépp mu leen suul leen parce que tëfli tam barke la tëfli yi barke la waaw ay mootu ñaan ñoo am su ko defee nit ku nekk seet bi nga xam ne ñaan gi nga xam ne doy na la nga ñaanale ko sa néew bu la neexee nag nga wàcceel ko kaamil jàngal ko alquran loolu moom bu jëkk lañ ko doon contre waaye léegi comme que seen sëriñ si bu demee nekk Ibnul Qayyim wax na ne léegi mënees na koo def mi ngi ci téere bu ñuy wax ar-Ruh mu ni moom dafa gisul woon xadis bi ñu koy waxee waaye comme que léegi gis na ko léegi mënees na koo jàngal am na ay téere yu ndaw yu ñu jël Arabie saoudite ñu ni soo waxee ni yool bi may naa ko néew bi loolu dana dagan ñun loolu lan ma sa def di ñun mosuñoo def lu loolu am ngeen téere boobu ñu ñaanal néew bu Sëriñ Tuubaa am na téere bu Sëriñ Tuubaa bi ñu koy jàng di ci ñaanal néew yi waaw xatmul Qur'an am na ci waaw nga xam ne yool bi laa may diw Seydi Hadj Malick defar na ko mel noonu loolu foofu daanaka ñoom waxatuñu foofu fi ñuy wax léegi mooy lu tax ngeen am ay sëriñ di def tawassul di ñaan ci dégg maam barke sëriñ diw barke sëriñ diw te kenn ci kanamu yàlla kenn amul barke ci kanamu yàlla kenn amul barke yàlla kenn du ko forcer doo wax ci xàqu même ci yonent bi sax doo wax bi xaqi sayyidina muhammadin te xadis a ngi ñëw boo xam ne xadis silmaxa si nga xam ne bët yi dafa muuru mu ñëw yonent bi ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama bët yi muuri yonent bi ni ko teengaa muñ mu nekkal aw yiw bu bari yowmal qiyaamati mu ne ko man daal bu ma sañoon damay gisaat yonent bi ni ko demal jàpp mu dem jàpp mu ne ko jullil ñaar rakka mu julli ñaar rakka mu ne ko neel allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabi rahmati muhammadin an tarudda li basari ki solo xadis bi nee na ñu toog tuuti rek maanaam yonent bi ni waxal ni yow yàlla maa ngi lay ñaan jaarale ko ci sa yonent bi léegi sama bët yi nga delloosil ma ko waa ji nee na nu toog tuuti rek waa ji silmaxa si génn dellu si mel ni mësul gumba di xool problème bi ñu am ak ñoom nag mooy bi muhammadin jooju yéen ñi nga xam ne da ngeen fi jàng fi arab baa gi nga xam ne mooy baawul jarri foofu munu la def tasallut ci ismu zaat bi c'est-à-dire diggante baa gi ak muhammad am na lu fi ne mooy bi xaq aw bi jaahi aw bi barakati aw bi darajati aw bi martabati am na bi kaza muhammad soog a ñëw foofu ma am na fi wala boog ñu ni ci muhammad la dugg naxwiyan mënuñu ko wax il faut ñu taqdir foofu maxzuuf ñun maxzuuf bu ñu fi taqdir d'accord nañ ci luñ fi taqdir d'accord boo waxee bi jaahi ñu ne déedéet xadis booy wax tawassalu bi jaahi dégg maam boobu xadis sax wérul ñu ne waa d'accord bàyyi naa bi jaahi bi xaq ñu ne yonent bi dégg maam yàlla kenn amul ci moom xaq aha kay wa kaana alayna xaqan lan moo ci topp wa kaana alayna xaqan nasrul muminin yàlla moo jox kenn du ko forcer mais moo ni man gàll naa sama bopp lu toll ne ku gëm yàlla ku nekk danaa la dimbali man am naa ci àq
c'est-à-dire su ma neexoon fi mu ne ma def sama ñaan daal di wax ni bi xaqi Serigne Dame Seck yàlla réglé loolu parce que ab jullit la boo xam ni yàlla nee na moom am na xaq ju mu ko jox joo xam dana ko dimbali ndimbal li mu ko dimbali ma yaakaar ci yàlla dimbali ma waaw loolu dañ ko doon wax waaye léegi dañuy nëbbatu di ko wax ñu jàngul beneen bi ci des mooy gis yonent bi te nelawoo gis yonent bi te nelawoo xam nga ci mabaadi u tasawuf daf cee bokk ni yàlla lu ne la man yàlla lu ne la man te lu ne mën na koo defal ku ko neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ni gis ko di nelaw ak gis ko bañ ko bañ a nelaw ñoo yem ki nga gis moom la yonent bi moo ko wax moo ne seytaane du ma niru lu mukk seytaane mënu maa niru lu boo ma gisee ci nelaw moom nga gis te boo ma gisee ci nelaw da nga ma gis ci lu dul nelaw bon ñu am nag ñun suñu ay nit ñoo xam ni ñun daal amuñu ci ñoom sikki sàkka suñu xel dal na ci ñoom lool ñoom ca commencé ko ca Cheikh Abdou Khadir Jilani ca Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu anhu sultanul awliya ba bi ñuy egsi suñu jamono ji ñi gis yonent bi te fekk nelawuñu ne suuf la toll amul jamono joo xam ni amul ñu ko fa gis ñu ko fa gisul Cheikh Abdou Khadir Jilani nee na moom bi muy takk soxna sax yonent bi la gis mu ne ko takkal soxna Abdou Khadir loo ci man yow sa sëriñ gisu ko rek man sama sëriñ gisu ko déedéet sa sëriñ pour mu gis ko dafa war a am sell bu egg fi sama sëriñ egg yow sa sëriñ yéggul foofu bàyyi sama sëriñ bi xolam sell mu gis ko yow nga ñaan yàlla pour nga gis ko non nooy mën a ñëwee fii ci sama mbokki murid yi Sëriñ Tuubaa di gis na yonent bi fii ci Sarsara gis na ko benn yoon boo xam ne dafa mel ne rideau dafa dox seen diggante mi ngi ci Minanul Baaxil Xadiim léegi beneen bi ci des ma gis ko xoolal dara doxul suñu diggante wa kallama ni kifaaxan c'est-à-dire muy wax tafri di dal sama kanam benn waaye jóge fële boo xam ni diine matagul paaseegul fen paaseegul sàcc ñëw ni yonent bi kenn mësu ko gis non il faut ngeen xam li ngeen yor mooy lan ay étudiants dañoo ñëw ca université bu Ndar ni ma dafa am benn waay bëgguma tudd tur nit fu mu nekkul dafa bind ci benn téere fii ci islam ak société ni ku wax ni gis nga yonent bi wax nga lu amul wala da ngaa juum wala da ngaa jaawale wala dañ laa njabar mais yonent bi kenn du ko gis te nelawoo ma leen yéen murid ngeen wala tujal ñun ma ñu ay murid lañu ma ne naa Sëriñ Tuubaa de wax nañu gis nu léegi nag yéen waxu Sëriñ Tuubaa ji ak waxu waa jooju ban ngeen ciy gëm man tijaan bi de waxu Sëriñ Tuubaa laa gëm waaw yéen nag seet leen li leen ci neex ngeen ñu ne ñun kay yii comme que sëñ bi wax na ko kay il faut ñu dem kilifa way ñu dem kilifa waaw ñoom seen sëriñ si ñoo yëgul ci sellu mën a gis yonent xool mufti bu misra bu léegi bi kii fi nekk di dund ali juma baa ji da ko laaj ndax manees naa gis yonent bi te nelawoo mu ne ko waaw man gis naa ko te nelawoo mu ne ko noo ko gis mu ne ko dama doon jàng siira yonent bi rek di jàng ba jàng ci lu mat ñeent fukki téere benn bis ma toog yëkkati téere bi rek mu ñëw sama kanam taxaw loo ci man loolu moom loolu mooy cëram nga ne ko cër boobu amoo ko te kenn mënu ko xam nga li ñuy wax mooy xam nga nit war naa wax ni nangam mënuma ko mais nangam kenn mënu ko loolu du ay wax léegi beneen bi ci des mooy bi ñuy contrer mooy màgg bon kenn du taawil ñu ni mutasawifun yi dañuy taawil rek waaw mutasawifun yi dañuy taawil mais yéen da ngeen taawil wala da ngeen weddi yàlla waaw nasullaha fa nasiyahum yàlla day fàtte d'accord nga ci mu ni déedéet kooku benn affaire ma ne ko déedéet nañ ko firi li muy firi rek nasullaha fa nasiyahum nasullaha fa ansaahum anfusahum c'est-à-dire waa ji dem ba waa ji mu fàtte boppam yàlla dem mu jàgg yàlla ay fàtte yàlla juy fàtte d'accord nga ci moom la yax bi wax de bu ko taw yi
waa ji ci gën a leeru nag mooy ki ma doon wax mu ni affaire bi kenn du ko taawil parce que taawil bid'a la dégg nga nu mu tuddati yooyu ma ne ko léegi mu ni lu yàlla waxal boppam rek ñun noonu lañ koy bàyyi yàlla dafa am loxo mu ni waaw loxo la boo xam ne comme loxo la tudd yàlla dafa am saaq mu ni waaw comme saaq ma ne ko yàlla dafa am nu mu tuddati bët mu ni waaw yàlla dafa am bët waaw ma ne ko wasna'il fulka bi a'yunina noo koy def c'est-à-dire yàlla ay bët yu bari la am soo jëloon benn doomu tubaab nga defal ko ay bët yu bari xale boo ko jox mu daw yàlla joo xam ne dafa am ayun nu muy mel nga xam ne ay bët la yàlla yore déedéet su may taawil ko pour ñu mën a pour nu mën a jàll waaye am na beneen xadis buy wax yabna aadam xadis qudsi de yàlla may wax mu ne yabna aadam maridtu falam ta'udni yàlla mu ni yow doomu aadama ji man damaa feebaroon yow seet si woo ma astaghfirullah boo ko taawilul da nga daal di génn ci àddina diine ji léegi ci sa ah il faut nga taawil ko parce que loolu moo doon sa mbokkum jullit feebar na te demoo seeti ko yàlla wax ci turu mbokkum jullit moomu ni ko maritu falam ta'udni ah léegi yàlla juy feebar mos nga ci feebar moom ku ci muccul rek léegi nga faatu beneen bi ci des moo di ni lu tax ñuy màggal yonent bi di def ay gàmmoo di def ay màggal waaw te yonent bi defu ko woon loolu tam seen ñàkk gis la il faut ngeen xam ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor par altine ju nekk ñu laaj ko lu tax ngay woor altine mu ni bis bii ci la judd ci la gane àdduna loolu li muy tekki mooy yonent bi ndekete da daan gàmmu semaine bu ne yonent bi da daan gàmmu xoolal at mi mu faatoo nga xam ne ci la am juróom benn fukki at ak ñett wut na juróom benn fukki giléem ak ñett rey leen c'est-à-dire at mu nekk ak giléem loolu gàmm gu rëy la woon boobu parce que giléem moom tuutiwul boo ci reyee dégg moom juróom benn fukk ak ñett léegi lu ñu lay wax mooy bon nag yi ñuy rey ci gàmm yi ak ci màggal yi ak yàq la parce que dégg maam picc pàcc pa dégg maam dañuy kii di yàq rek yonent bi rey juróom benn fukki giléem ak ñett ci benn bis dégg maam yow man dégg ñoo ñu rey fii ñaar fukki nag wala fanweer rek nga commencé di coow non ñàkk dégg rek beneen bi ci des mooy kurus yi ñuy jëfandikoo ñu ne kurus yi bidaay la léegi sax dañuy wax ni kurus yi chrétiens yi ñoo ko créé ma ne mbaa lu chrétien créé rek du musiba la de bu chrétien créé rek musiba la xam nga benn waay boo xam ne mi ngi takk montaram war otoom dégg nga maam ñëw ci place bi ñu tegal ko micro muy wax yépp tubaab a ko defar daal yi muy sol tubaab a ko defar léegi mu pare naan dégg maam kurus tubaab a ko defar yore portable am di téléphone buy tukk dugg avion yow bu ko tubaab defaree jëfandikool rek te ni cel fekk nag loolu ñàkk dégg la yonent bi ñëw na fekk soxnaam mu toog Safiya yore ay xooxi tàndarma di ko wàññi di jël benn tàndarma di def bu waxee subhanallah yi jël benn tàndarma def loolu moo doon kurus noonu la tàmbalee Abu Hurayrata doomam nee na amoon na genn buum goo xam ni da koo fas ba muy 2,000 pas-pas du tëdd mukk te tasbiixu ko yépp loolu mooy kurus di évoluer nag ba ñëw ci nii ñu koy defee léegi dem sax bu nu nekk ay compteur noonu la montar évoluer de yonent bi da daan natt keroog tisbaar ak keroog takkusaan da koy natt ak tànkam gis ngeen fi kenn kuy woote sunna ba bu tisbaar jotee da koy natt gis ngeen ko fi gis ngeen fi kenn koo xam ne bu fajar jotee day xool di génn di xool alfajiru sadiq wala fajrul kaazib di xool biddi yi gis ngeen ko fi ñëpp ay montar la ñu doon jëfandikoo yonent bi xamoon na montar saxaaba yi xamoon nañ montar ker yooyu ñu doon natt moom lañ transformé def ko montar moo tax bu tisbaar jotee ñu neen jot na heure bi tel kon su ko defee ñoom ni ñuy jëfandikoo jumtuwaay yu bees yi war nañ koo mën a nangoo kurus te yëg ni luñ ko contre bu soobee yàlla ñun ñoo ngi ci duñ ko bàyyi ku faatu am ku la remplacer fi may jeexale mooy ñu wax ni yéen daal seen yi ngeen nekk bon baax na sax naam warama daal wala daal waaye daal
problème bi mi ngi nekk ci vraiment seen tarixa yu bari yi ngeen am, c'est-à-dire murid fii, tijaan fii, xaadir fii, laayeen fii, ñaseen fii, ma ne ko ak ibaadu fii ak falaax fii déedéet bul yem foofu parce que boo yemee foofu de yow bi nga bokk xam nga da nga ñu ne wax bi nga bokk léegi mu yokk daa du ñun képp de ak bi nga bokk waaw ñun wuute gi ñuy wax ci diggante jullit yi kañ la am ñoom bi ñu ñëwee gis nga bi muy murit ak tijaan ak xaadir fii coow li bariwul woon de parce que xam nga lu ko def noo bokk fu nuy dellu bu dee ci tawxiid ñun ñëpp ay ashaira lañu, bu dee ci suluk ñun ñëpp ay mutasawifun lañu, bu dee ci fiqh ñun ñëpp mazhab maliki lañ am. soo masana laaj menn masala ci tawxiid li ñu lay tontu ci Mbàkke Baari gii boo demee Njaasaan moom lañ lay wax, boo demee Jaksaaw moom lañ lay wax, daawul wute. soo masana laaj menn masala ci fiqh lañ lay wax ca Ndar moom lañ lay wax ca Ndakaaru moom lañ lay wax ci Tuubaa gii mosula wute. ba ñoom ñu ñëw biñ ñëwee menn masala mi ça dépend ci ñoom fi ñu bokk, parce que ñoom dañoo bokk contre nu waaye ànduñu, dañoo bokk contre nu mais ñoom ànduñu. léegi nag nga xam ni kon masala mi soo koy wax masala mi day wuute. loolu moo fi indi wuute yi. danaay faral di wax ni léegi bi yeneen ñoo xam ne gëmuñu suñu sëriñ si, gëmuñu tawxidul ashari, gëmuñu alfiqhul maliki, gëmuñu at tasawuf, ci lañ commencé di xeex ci jàkka yi ñu koy tëj. la ko jiitu waxal leen ma fi jenn jàkka joo xam ne xam ngeen ko yéen ñu tëj ko, gendarmerie ñëw fa di àtte jullit yi wala bañ tëj ko te fekk ni booba murit yaag tijaan yi ñoo fa xulo. murit yi dañ doon dem ci kër tijaan yi di jàng, tijaan yi di dem ci kër murit yi di jàng, xaadir yi di dem ci kër tijaan yi ñu daan weccante ay num tuddati nekk ay xarit dox ko wax ko bañ ñëw ñoom problème bi ñoo ko fi indi. léegi kon il faut ñu yëg ni nun li nu bokk moo ëpp li nu tàqale. su fekk ñun ñëpp ay mutasawifun lañ, ñun ñëpp ay ashaira lañ, ñun ñëpp ay malikiyun lañu, ñeneen ñi nekk leneen ñoo fi indi wuute gi. waaw su fekkee ne nag kii dafa nekk murid, kii nekk tijaan, kii nekk xaadir, ëtt bi moo yaatoo noonu, ëttu tasawuf moo yaatoo noonu, mën nañ cee nekk ñun ñëpp parce que ñun ñëpp xaj nañ ci, te bu soobee yàlla ñun ñëpp buñ dee dañuy dem àjjana parce que àjjana xaj nañ fa. léegi su ko defee ñu jàppe ko noonu rek yëg ni affaire bi duy jeex. léegi nag comme li ma waxoon ci commencement bi pour bu fekkee am na ay laaj yu ñuy laaj ñu aju ci kii bi ñu mën cee tontu balaa heure dog bee jot, ñoo ngi jégalu nag bu fekkee ni ñàkk naa leer, waaye xëy na laaj yi dana leeral yu leerul. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. jërëjëf Sëriñ Cheikh Tidiane, waxtaan wi am na solo lool te rafet na, te it liñ sàkk woon lépp ñëw na. xam naa len rek moo ci ne mooy mbokk yi ñoom bi ngay jeexal bu ñu sañoon nga gën a continuer, ndax yooyu ngay wax day mbir yoo xam ni dafa yitteel te dañoo toll ci jamonoom. ndax suñu réew yi niñ ko xamee bu baax rek li ñu xamoon mooy tasawuf, maanaam islaam ñu di ko dund, te suñ boroom ñu tàmbale ci gëm yàlla gëm gu mat sëkk, suñ boroom ñu di ko sellal, lim yeyoo ñu di ko jox, mbooleem loo xam ni jomb na ko ñu di ko jombale, di jëfe itam mbooleem santaane yépp, di julli, di woor, di aj makka, di natt asaka, di def mbooleem yi nga xam ne moom la lislaam santaane, di sellal lool it di sàmm teggin seen diggante ak seen borom. yooyu moom la suñ mag ñi xamoon ba ni mu agsee ci noonu.
waaye jamono ji ñu di ci jànkonte ak yu doy waar mooy ay nit yoo xam ni nga ko waxee dañuy ñëw di jël loolu lépp di ko weddi te teguñu ko ci ay tegukaay yu wér kon loolu ni nga ko indee leer na lool te ñoo ngi la ci sant bu baax a baax di la sant ci turum mbooleem ñi ko doon déglu ak waa dëkk bi yépp xam naa damay net li benn xisa bu ndaw rek boo xam ni dama mas a dugg ci benn oto dend ak benn waaye boo xam ni ab naar la naaru marocain la yaakaar naa fekk boobu man fi ñu jëm dafa sori maa ngi yor sama kurus di wedd mu jekkee ki ne ma lii nga yor lu mu doon ma ne ko lii kurus la mu ne ma lii bi daala lii yonente bi dewu ko def yonente bi ci ay baaraamam rek la daa kii fekk boobu ci bisu àjjuma lañ ne ma ne ko yow di nga julli àjjuma mu ne ma waaw ma ne ko micro bi imam bi waxee ndax loolu yonte bi daana ci wax mu ne ma déedéet loolu yonte bi daw ci wax ma ne ko nag loolu nag mooy kurus yi rek wax nga xam ne ko waxtaan nañ lu yàgg keroog day yoon wu gudd nga xam ne mujj mu ne ma yéen Sénégal moom mësta ñëw Sénégal waaye nee na ma yéen dégg naa ay mutasawifa fa yéen nekk Sénégal te da ngeen a daganal fecc ak musique ak yëpp deen ko kii ne ma nag man ab salafiyu laa ma ne ko salafiyu de li ma ci xam mooy am na benn téere boo xam ni Muhammad Sa'id Ramadan al-Buti moo ko def tuddee ko as-salafiyatu marhalatun zamaniyatun mubaraka la madhabun islami téere boobu maa ngi lay dénk nga liir ko ma wax ko waa ji waaye ngir wane rek ne ñoom dañoo doy waar te dañu lay attaqué maanaam boo toogee ñoom seqook ñoom dara sax ñoo lay njëkk a colaas jéem a la diingat wala ñu jéem a wax ci li nga def kon daal sëñ bi xam na ni may def rek mooy bàyyiwaat la ak laaj yi ngir ngeen gën a continuer bu baax a baax ndax li nga doon wax lu ñu soxla la fii ndax ku ne xam na ne suñu gox yi dugg nañ ci bu baax a baax ñooñu noonu yi ñi ngi bind ay téere di def ay dawra di def yu kenn xamul di jël ay nit yu bare bari te bu fekkoon lañ leen di jëmee sax baax na ñu mën leen caa bàyyi ndax nun fu ñuy tudde yàlla di fa jaamoo suñu borom jaamu nu baax rek baax na ci noonu waaye lañ leen di jëmee day musiba moo xam ni bokkut ak dëgg gi kon li fi mag ñi bàyyi woon muy iman islam ihsan tawhid fiqh tasawuf yooyu ñoo ngi ñaan suñu borom saxal nu ci te sëñ Cheikh Tidiane ñoo ngi ñaan suñu borom gën laa dëgëral gën laa jàppale gën laa yokk xam-xam ba fi nga bëgg àgg yépp nga àgg fa li nga bëgg a liggéey lépp nga liggéey ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jimi bismillahi arrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen tey ñaan yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla nañu yàlla boole defal jàmm ñun ñëpp Serigne Cheikh Tidiane Gaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara bu baax di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel bu baax a baax ci turu al muassasatu al wafa bi huquqil iman ñi ngi lay sant cant goo xamante ni la waykat ba waxoon rek moom lay doon yaa fityata shaami sukran lan xidaa lahu law anna ihsaanukum yujihi sukran kon ñu ngi lay wax jërëjëf ci yombal gi nga nu yombal lii nu soxla woon nga ñëw indil nu ci lu kawe kawe liñ ci séentu woon sunu xol sedd na lool ndax liñ doon séentu ci waxtaan wi day am nañ ci lu kawe sunu njot kon noo ngi ñaan yàlla mu yàggal la te dolli la gu wér bu baax a baax te bàyyal ak sam xel ba li nga yéene ci islam ji sunu borom defal la ci lu kawe sa njort kon ci turu muassasatul wafa ñi ngi lay sant di la gërëm waxtaan wi nag am gum am solo tax na wax dëgg laaj yi bari na bari goog sax yéeme na lool ndax nit ñi dañ koo teewlu lool moo tax laaj yi gis nga ko bari na lool mbokk mi nag li muy laaj mooy daf la doon laaj lan mooy tegtalub gis yonent bi ginnaaw bi mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam mu ne lan mooy tegtal am ab sëriñ ba tey
bismillahi rahmaani rahim lan mooy tegtalu gis yonent bi tegtal bi ci gën a wóor wax naa leen ko moo di ni nit koo xam ni du wax lu dul noona wax ko nit koo xam ni du wax lu dul noona wax ko tamit jamono demee ba jamono sosoo ba léegi commencé ko ca Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waa jiitu na sax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani te et puis ñi gis yonent bi ñëpp waxuñu ko de boo demee fii ci daaru gi am na ko fi gis ba pare ni cell ak moom c'est-à-dire du caagee ni ñi gis yonent bi ñëpp ñoo ko wax mais su fekkee ni nit ku dul fenn wax na ni gis naa yonent bi mais soo koy weddi foo ko teg man ci mantiq xam-xam bu ñuy wax mantiq dañuy wax ni gis moo jiitu bañ a gis tey fi mu nekk nii alhamdulilah rabbil alamina ñoo ngi nekk nii mais bu amoon ñu nekk feneen ci beneen place benn waaye dem fa heure bii ni leen damaa gis gaynde gu jóge Fass Touré mi ngi dugg ci seen jàkka ji kenn du taxaw ñu ko gisoo gaynde nit ñi dañuy daw làqatu ci ku dul fen mukk dégg nga moom taxaw ci bul jàkk ne leen li ma séen mu ñëw gaynde la nu ngi def ah non gisoo ko non gaynde amul fépp Fass Touré kenn mënu koo gis jamais gars yi dañ jël seen i dàll ñeen ñu wàcc seen i dàll maa la ko wax ku dul fen référence la léegi su fekkee ni dégg maam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu dégg maam du référence léegi li mu wax amul Serigne Bamba li mu wax amul Cheikh Abdou Khadir Jeylaani li mu wax amul Cheikh Abdou Aziz Dabakh bu mag ba li mu wax amul dégg nga maam Baye Niass fii ci Kaolack li mu wax amul c'est-à-dire kon li am mooy fan mooy lan li am mooy lan dalil bi moo di ni wax joo xam ni ki ko wax léegi maam du lan du wax lu dul noonu kenn xamalu ko c'est aminun aha nga xam ne léegi yonent bi muy waar waa Màkka lu mu leen wax est-ce que mas naa leen a wax lu dul noona ñu ni ko déedéet yow dëgg rek nga mas a wax mu ne su ma leen woon gaynde nga ñëw jóge ci xur wi da ngeen ko gëm ñu ni ko waaw mu ni maa ngi leen di waatal ni am na mbugalam yàlla muy ñëw bu ngeen ko gëmul lan mooy wax ni wax na dëgg ñu toog dégg maam ba mbugul mu yegg ci seen kaw rek waaye ku dul wax lu dul noona lu mu wax dañ naan noona la beneen bi ci des mooy lan mooy tegtal ci aw sëriñ wax naa ko yaa ayyuhal ladina amanu kooku gëm na ba noppi ittaqullaha moom ragal na yàlla wa kunu ma'a saadiqina ñu ne ko wutal ku dëgg koy àndal ah wattabia beneen bi ci ayatu surat Luqman wattabia sabila man anaaba ilayya mais man anaaba ilayya mooy lan waxu la nga dem topp wattabia mooy na nga topp de man anaaba ilayya koo xam ne dafa ñëw ci man dafa jëm si ci man dafa dellu si ci man sartu ci xam-xam mais na ragal yàlla te jëm ca léegi itam mooy ni ñun ñëpp ñoo ñeneen ñi ñoo yamaa ñoom ñëpp am sëriñ dafa am kenn ku am sëriñam mu nekk daaru musti tudd cheikh ñu koy wax cheikh bi am keneen ku am sëriñam mu tekk Tiwaawan tudd muqaddam bi am keneen ku am sëriñam mu tudd amir bi nekk Thiès wala Dakar kii di joxe addi yi kii di joxe cotisation par weer mais benn bi la rek ah benn bi la rek da ngay dem conseil national may itam damay dem gàmmu ji wala ma màggali su ma demee yóbbaale addiya mooy sa cotisation annuelle bi ngay joxe sëriñ bi joxe ay ndénkaaneem mooy instruction yi amir bi di joxe benn la différence waaw. sëriñ bi loolu leer na bu baax ki itam day laaj mu ne ñetteelu laajam li ñuy wax xutbu ak xawsu yooyu mu ni mustalahaat yi fu mu jóge foo dem am na xutbu foo dem am na xawsu mustalahaat yooyu àdduna moo ko indi dëgg la nag ci xadiisu yonent bi al abdal nga fay fekk xadiisul abdal xadiis bu wér la maanaam ñenn ñoo xam ne bu àdduna bi naree rëng-rëngi yàlla ñoom lay may ñoom ñoo koy téye ba mu taxaw léegi nag xutbu mooy lan mbir moo gis ka ca gën a ràññiku kooku xutba la ca mbir moo gis ka ca gën a ràññiku ñam ko seqal ñoo yëg ni kii si nga fi mu nekk nii fii ci Daaru Musti xawma ko mais bu ñu doon wax dégg maam fi mu ne nga àbbub sareet wala nga luyëb sareet am na ñu bari ñoo xam ne ci diw lañ lay yebal kooku mooy xutbu borom sareet yi am na kenn koo xam ne fii tey bu ñu doon àbbu oto ngay wut chauffeur bu baax dañ naan seetal diw
damaa bëgg a dem Matam léegi dañ naan seetal diw kooku mooy xutbu chauffeur yi ah mais lu simple la ñoom dañ koo am di dañ koo am waaw dañ ko am seen affaire yi am seen mustalax yi bopp xawsu mooy lan koo xam ni dañ koo yaakaar nga xam ne léegi su xettali jotee moom la ñuy xettali gis nga ñun ñi xam miinunu dëkk bi mais tey fu mu ne bu ñu génnoon fii rek daan ni man de waay sëñ bi ñun de suñu gasoil bi dafa xaw a manqué kan lan war a dem dégg maam pour mu defal ñu mu mottali ñu gasoil mais duñ wax kër goo dugg baax na de déedéet duñ wax kër goo dugg baax na de am na ñu fi dàq joxe xaalis fuuf ñoo xam ne dañ koy joxe boo demee ñoom pour ñu gàntu problème la foofa lañ lay yebal kooku xawsu mooy kuy xettalee et loolu mustalax la boo xam ne foo dem am na fa mën naa bañ a tudd noonu mais foo dem am na fa ñoo xam ne nit ñi bu ñu tiitee ci ñoom la ñuy jëm nit ñi ñoo xam ne bu ñu yëgee ni nit am na problème sax bala ñoo ñëw ci ñoom ñu dem ca yàlla nag ci góoram yi noonu la ni ñu ràññikoon tee ci seen digganteeg seen borom gaa yi ko xam ñooy jël kii def ko xutbu bi Alaaji Juuf da nga yaakaar ne du xutbu football la mënoo ci dara mën naa nekk sax xutbul aktab mais xutbu la ok jazakallahu xayran loolu leer na lool kii mu ni moom it ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi mi ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla mu guddal saw fan wéral sa yaram bu baax a baax muy laaj gaa yooyu ngay waxtaane mu ne ndax ñoom am nañu ay sëriñ wala déet moom laa la wax léegi am nañu ay sëriñ man ñun suñu sëriñ ci tijaan muqaddam lay tudd yéen seen sëriñ ci murid cheikh lay tudd ak ci xaadir cheikh lay tudd mais ñoom seen sëriñ amir lay tudd léegi tur bi est-ce que mooy defar sëriñ bi wala li ñuy def ak sëriñ bi day woote ñu ñëw mu laaj cotisation ñu joxe léegi mooy sëriñ bi day woote ñu ñëw mu laaj addi yi ñu joxe rek amul problème dañu am sëriñ bu baax a baax waaw c'est-à-dire bu fekkee nag baatu sëriñ bi la waa ji naxe la man awma sëriñ fi ngay xam ne am nañ sëriñ mooy fan man ak waa ji ak siñ mbaw mi suñ demoon fekk seenum ndaje mu seen sëriñ woote ni leen wax leen fa nangam mun fa duggee ñu dàq ñu danaan bokk leen ci waaw suñ leen ndaje seenum ndaje boo demee da nga ca bokk doo ci bokk da nga naan bokkoo ci kooku loolu leneen la kon loolu leneen la waaw jërëjëf mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la santee bu baax ñaanal la rafetlu na waxtaan wi lool mu ne day laaj ba xam ñooñu ñoom dañ leen di wooy ay sunniyuun wala dañ leen di wooy ay wahabiyuun wala dañ leen di wooy ay salafiyuun mu ni loolu mooy laajam bu njëkk boo ci wax baax na yépp lañ tudd alwahabiya mooy def day soppi ku nekk kàkkatar c'est-à-dire wahabiya dafa dem ba mu jàgg nit ñi dañ koo rejeté dañ ko bañ c'est-à-dire mënatu la avancer ci yenn dëkk yi su ko defee ñu tudd fii salafiya bu teyee fee ñu tudd sunniya bu teyee ñu tudd ahlu sunna bu teyee ñu tudd dégg maam leneen ahlul jamaati c'est-à-dire dafay soppiku comme kàkkatar mais benn bi la fu ñu dem ba yëg ni baat bi day tax day freiner nit ñi du ñu ñëwati léegi ñu soppi ko tudd ko nee mais boo demee ci biir la fa nekk mooy contre tasawuf contre chia ku dul ñoom doo dem àjjana ñëpp ay yéefar lañu foo ko fekk xamal ni benn bi la tur yi amul solo ñaareelu laajam mu ni mal farq bayna tasawuf wa sunna lu dox diggante tasawuf ak sunna waa ji tasawuf mooy sunna waa ji tasawuf ju sunna nekkul mooy la sunna bu ci tasawuf jógee dara du fa nekk waaw c'est-à-dire ñun sunna ku ñu ko man bis bu ne li may waxante gaa yi mooy ku ci gis may def loo xam ne du sunna rek nga wax ma ko ma bàyyi ko ñun defuñu lu dul sunna déedéet defuñu lu dul sunna tudd yàlla moo dul sunna tudd yàlla wala guddi jot ngay naafila moo dul sunna ñun lan lan def lu dul sunna ñun sunna la ñuy def waaw léegi tasawuf mooy sunna c'est-à-dire amul différence ak foofu xoolal il faut nga wax ma ni ma lii ngeen di def tudd sunna ma man cee tontu waaye ñun li ñuy def loolu mooy sunna. jërëjëf mbokk mi dafa laaj
mu ni fi ay tariqin yasluku shaxs xata yasila ila xadarati rabbihi maanaam nit ki wan yoon la mën a jaar rek ba egg ci sunu borom. bi ci gën a gaaw de mooy nekk mutasawif te dëggu maanaam mutasawif nag bu dëgguwul nekkul mutasawif dëggu mooy lan li tax nga ni moo la tax a jóg mu tax laa jóg. damay bay gerte sëriñ bi dama bëgg nga may ma jiw te abal ma fas ak machine bu ma ko jiyee sëriñ bi may la jox la fas jox la dugub ak jox la gerte ak ku lay womatal fas wi léegi xam nga nooy def boo demee na nga ji gerte te bay ko te bàyyi ko lan bàyyi ko ba mu ñor dëggu mooy ni soo waxee li ngay wax loola nga nekk ca mu tax laa jóg doo ko jàdd waaye bis boo demoon ni gerte laa bëgg ci ñu jox la machine ak fas ak jiwu nga dem ji gerte waaye dem ba muy tóor nga deqi ko ba muy tóor nga deqi ko da nga am gerte nga yaakaar doo am gerte moo tax tasawuf ku dëgguwul mënu koo nekk mais ku dëgguwul mënu koo nekk dogu mooy lan mooy li ngay wax nga def ko waaye bu ñu la joxee jiwu gerte nga dem ji géjaanga bàyyi ba nawet bi wàcc nga ñëw mais yow doo am gerte géjaanga ngay am moo tax il faut nga boole ñaar yooyu dogu ak dëgg loolu il faut nga def ko jàng sa diine di def muraqaba sa bakkan loolu yi mooy tax a dem moom jaar mën a yegg ci yàlla ànd ak ne yàlla ku ci egg nag moo la xëcc moo tax ñoom ci tasawuf lañuy wax as-suluk wal jazb maanaam da ngay def li nga mën li nga mënul yàlla xëcc la nga yóbbu. am na benn woykatu wolofal da ko wax mu ne yàkkamti baaxul te li yàkkamti tex sa dugub mu sax nga xëy di ko dog moo dox bi wax ma lu xew kon loolu defe naa ne mooy li nga wax nii waaw mu ni wa kayfa yaarifu aqabati nafs waaw moom waa jooju aqabatu nafs nag conférence boppam la waaw aqabatu nafs conférence boppam la parce que waxoon naa leen ni yàlla toll ci ak mat noonu lay bakkan toll ci ak doyadi te bis bu ne ma ngay bëgg lan di dem fa yàlla ne waaye am na ci benn takk boo xam ne il faut ñu jàpp ko moo di ni di moytu man baatu man parce que ana xayrun minhu moo alagoon iblis kii maa ko gën ab mutasawif du yaakaar ni moo gën kenn ku ma gis daal kii moom ma war a gën ma jàppe ko ni moo ma gën waaye ab mutasawif moom parce que ngëneel ci yàlla la nekk nan ko bàyyi ba dem ba ci yàlla rek ana xayrun minhu baatub ana moo alagoon iblis moo tax ñu ne da il faut nga moytu man lii ma am fii ma ne ñett yooyu boo ko moytuwul ci tasawuf dégg ma mën a avancer fii ma ne moo gën ci barab yépp lii ma am moo gën ci li nit ñi am yépp man maa gën ñépp alku nga il faut nit ki tàqali koog loolu soo ko mën a jaar ci yéen parce que nag juróom-ñaari maratib ngay jaar soo ko mën a nekk dégg ma mu tasawuf suñ bay jaxate da ko wax waaw dañu gasal te bay bala ngaa am ndam lu kenn amagul sa jajj bën sa tool it ñor nga mucc musal fekk eggoo ci mucc musal ñeneen moom bul waxagul ne ana xew waaw kii mu ne day laaj ba xam ndax yàlla des na ko gis ndax day am ñuy wax ni dañuy gis yàlla mu ne ndax loolu wér na gis yàlla ci àdduna loolu xamu ko mais bu àllaaxira jotee moom c'est-à-dire ñun ñuy texe ñépp insha allah dañ koy gis fii ci àddina la ci jub waaw fii ci àdduna loolu wax naa ko xaw ma ko déedéet du ma weer di waa ji ni dafa gis yàlla parce que xaw ma ko waaw dama ciy maandu daal xaw ma ko jërëjëf Gaye mbokk mi muy laaj mu ne anna ash-shaykh al-islam ibnu taymiya kataba kitaban fi axiri umrihi da'man at-tasawuf mu ne as-su'al hal hadha sahih ibnu taymiya mel na ni ci mujj dundam am na téere bu mu bindoon dafa bëggoon nga leeral ko ci ndax wax jooju ci gaa yi wax ndax wér na daal wala bon xaw ma téere boobu ci mujj dundam mais li ma xam mooy ibnu taymiya mutasawif la woon ibnu taymiya soo demee ci fatawa juzu bu fukki beeg benn ci tasawuf rek la ko nekkee léegi nag am na yu mu wax ci mutasawifun yi ci yenn jamono yoo xam ni booba xëy na
xawoon naa ëppal daal xawoon naa ëppal ci li mu doon wax ci mutasawifun yi mais soo demee ci juzu bi ma lay wax ci fatawa dafa séddale mutasawifun yi ñetti xaaj mutasawifun yoo xam ni ñoom dañoo ëppal ci tasawuf di wax yoo xam ni teguwul fenn ci gis-gisam ak mutasawifun yoo xam ni dañoo ëppal ca geneen wàll ga dem ba bàyyi adduna mutlaqan nga xam ni léegi seen yoon nekkatu ci ak ay mutasawifun yoo xam ni ñi ngi ci digg bi ñoom ëppalu ñu jëm côté bi ëppalu ñu jëm côté ba loolu moo am moom Ibnu Taymiya xoolal pour wax la bi mu faatoo wàcceel nañ ko ay kaamil taalibe mi wax ni kenn du wàcceel kaamil néew Ibnu Taymiya bi mu faatoo wàcceel nañ ko ay kaamil mi ngi ci an-nihaaya al-bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir soo demee ci juzu bu fukk ak ñeenteel ba ci page 171 da nga fekk ni bi mu faatoo waxuma sax ay góor mais ay jigéen ñëw nañ fi ñu ko tegoon ci jàkka ji di ko wàcceel kaamil ma nga ñu suul ca maqbaratu suufiya fa lañ ko maqbaratu suufiya ca Dimashq foofa lañ ko suul ci wetu magam Abdullah ibnu Taymiya bi nga xam ne dégg moom mutasawif bu mag la woon foofu lañ ko denc moom dafa dem mu jàgg mu ëppal ci affaire yi rek waaw yaa fi ne mu ibnu Taymiya li ko sànq mooy yaa fi ne mu dem mu jàgg mu egg ci ana a'lamuhum wa xayruhum wa kaza ila axir jërëjëf loolu leer na lool wax dëgg ci mbokk yi ko doon leerlu kii mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo sant la bu baax rafet lu waxtaan wi da doon laaj lan mooy ak wahabiya la bëggoon nga leeralal. bon dana xaw a gudd tuuti mais al wahabiya mooy koo fi gis mu contre lii sunu mag ñi nekkoon rek neel wahabi la seen sëriñ bu mag mooy Ibnu Taymiya seen sëriñ bu ci topp dégg mooy Cheikh Muhammadul Wahhab moom lañ ko askane di wax al wahabiya mooy kenn koo xam ni képp ku ne am naa sëriñ sa aqida wérul ku yore kurus xërëm ngay jaamu ku dem ziyaare kenn da ngaa weddi yàlla yooyu nga xam ni jëm moom la ñu contre comme nii képp kuy gàmmu dégg maam wala ngay màggal loolu bidaa ngay def boo xam ne mën nga cee dem safara képp koo xam ne dégg maam da nga amul tariqa kooku génn nga ci diine ji loolu bixtisaar de am na benn bu ci garaaw mooy ni ñoom su leen neexee rey la su leen neexee dóor la seen sa xaalis bu leen neexee jël ko parce que wa annal kaafirina la mawla lahum waaw su fekkee ne suñu gaa yi nekk fii duñ ko defee noonu duñ ko waxee noonu mais noonu lañ koy defee. ñaareelu laajam mu ni day laaj ak ndax Ibaadu Rahman ak wahabiya maanaam ñoo bokk Ibaadu Rahman ak wahabiya. tur la ci turam yi. kon loolu leer na ci mbokk mi doon laaj boobu mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la bu baax a baax ñaanal la sunu borom guddal saw fan te wéral sa yaram bàyyil ak sam xel muy laaj mu ne mal farq bayna at-tasawuf as-sabili wa tasawuf ar-raj'i xanaa noonu la ko bind ci laaj bi dafa mel ni mu ni maa ra'yukum fii qadiyat al-ilaj wa tasawufihi wala xam naa aywa waaw al-hallaj wa tasawufihi ñaari laaj la waaw al farq bayna tasawuf as-sabili wa tasawuf ar-raj'i tasawuf ar-raj'i xaw ma dafa am ay gaa yoo xam ni dañoo am seen ay taqsimaat yoo xam ne seen bopp la nekk waaw am na lu ñuy wax nag tasawuful islami dégg nga ak tasawuf as-salbi wa xaw ma loolu man bi ma xam mooy at tasawufu sunni mooy boobu nga xam ne dégg nga maam ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon nag dégg nga maam Sidi Xaaji Malik ak dégg nga maam Cheikh Omarul Fouti loolu laa xam Sëriñ Abdou Aziz min xamoon fii Sëriñ Abdou Xuddus min xamoon fii man tasawuf boobu laa xam beneen tasawuf bi xaw ma ko tasawuful falsafi bon man daal ñoom ñoo ko def noonu mais ñun amuñu lu ñu tudde tasawuful falsafi xalaaj su waxtu amoon danaa leen si waxal tuuti xalaaj lu mu waxoon ba ñu rey ko maa fi jubbati xayrullah sama biir mbubb mi dara nekku ci lu ma yàlla ñuy kii dafa wane ni yàlla ñëw na ci moom kon des koy war a rey weddi na yàlla dégg moom def na bokkaale bu gën a mag la hawla wala quwwata illa billah
yonent bi moo indi benn xadis baa ngi ci Muslim yonent bi mu ni yàlla ni mu bëggee jaamam bu ko doon tooñ bu tuub dellu si ni mu ciy kontaane moo raw waa ji jëloon giléemam teg ci lim am ci marchandise lépp ak bagage dem ba ci digg àll bi giléem mu tëdd di nelaw giléem gi réer ko mu jóg wër gisul giléem gi mu daal di daal kon naa tëdd fii rek ba dee fekk ma fi mu tëdd ci garab gi ni gam-gam rek xëppi fekk giléem gi ak sëf bi taxaw ci kanamam waa ji kontaan ba ni ko yaa rab anta abdi wa ana rabbuka yaa ngi dégg xam nga kooku waxoon ni yow yaay yàlla moo gën a sedd jëf yàlla daf ko sab jàpp te waa jooju kenn waxul ni dégg moom weddi na yàlla waaw loolu wahdatu shuhud la tudd ñoom comprendre ñu ko ñu koy wax loolu. jërëjëf sëriñ bi leeral yi am na solo lool xam naa dafa mel ni laaj yi bari na bari goo xamante ni buñ ko toppee mën naa kii waaye nag dañoo bëgg a jël bii rek bu ko defee yi ci des xam naa mbokk yi buñ ko dégguti ñu jéggal ñu bu baax kii daf doon laaj mu ni maanaam sujjóotal nit fu mu tegu ak ndax taqbiilul yaddi la maanaam waaw ndax sujjóot lañ koy tudde wala taqbiilul yaddi lañ koy tudde. bon man li ma xam gisuma fi kenn kuy sujjóot musuma gis nit kuy sujjóotal nit xam nga yéen suñu ay mbokk murid ngeen yéen da ngeen di def ni sujjóot ci islaam moo di ni juróom-ñaari yax yu laal suuf juróom-ñaari yax sa ñaari bëti wóom sa ñaari tigu jara sëb jë ak sa ñaari cati baaraami tànk yi ñaari yu ci ne mooy ni il faut juróom-ñaari yax laal suuf loolu soo ko tudd sujjóot am maa leneen li ñuy def nii seetal noo ko tuddee mu ne mais loolu mënta nekk sujjóot te li ma jàpp ni mooy ñu koy def baat bi la ñu ko tuddee mais ko mëni sujjóot la ñuy jubloo def bu jëkk jàppaan naa ni fóon loxo la waaw léegi mu dem ba mu jàgg xamee bu ñu gis ñuy def nii rek léegi ñoom tam nit ñi bu ñëwee dóor seen jë waaw waaye gëw ma ni ab sujjóot lañ ci jublu parce que jàpp naa ne bu fekkoon sujjóot lañ ci jublu bu fekkee ni ku koy def xamu ko ki ñu koy defal xam na ko du ko nangu mais dafa soppaliku ci sama gis-gisu bopp laa wax de ci soppaliku ci màggal gi nuy màggal xëy na nag bañoon koo def xëy na defe ko noonu moo gën di fóon waaw waaye gëw ma ni bëgg a sujjóotal nit ki ni ñuy sujjóotale yàlla moo tax est-ce que am na fi benn murid boo xam ne ni muy sujjóotale sëriñam mooy ni muy sujjóote buy julli waaye déedéet kon bu ngeen ko tuddee sujjóot yonent bi mu ngi sujjóot juróom-ñaari yàq koy def ak fóon la woon ko soppi ko rek. jërëjëf kon taqbiilul yadi moom la ngir màggale ko nit ndax la waykat bay wax ne ku yàlla màggal ku ko màggal màgg ku yàlla fonkit ku ko fonk àgg mu des benn laaj rek boo xam ne moom la ñuy joxe mbokk mi dafa laaj mu ne ndax takk ay téere itam shirk la wala déet. loolu moom dañ koy faral di wax lool xadis bi ñu am mooy man àllaqa tamimatan fala atamma allahu la man li may wax bis bu ne te fu ne wax naa ko danaa ko wax ci Daaru Musti ki am xam-xam dégg arab ba man maa waxal ne ma tamima mooy këyit wu ñu bind aaya alquran wala saaru alquran kooku laa bëgg a gis tamima dafay amoon la jiitu lislaam yonent bi ñëw fekk fi gaa yi di ko ay yu mel ne ay pettaaw ñu koy for di ko takkal seen doom yi pour ñu bañ a dee ci ndaw yonent bi ñëw ni loolu sirk la billahi a tamima la wax mu tudd ko nu ci fàllax ak naa si bokke ak ayatul kursi loolu laa bëgg ku ko xam rek wax ko ni fii bu fekkee ni baatu àllaka rek la ku ko num tudd ku ko takk rek ku takk rek la baatu ku ko takk mu ne su ci dëgg parce que takk na waa ji takk na mais lu mu takk kee lu demee ne ki pettaaw la takk ak ay xor kii alquran la takk bu ñu indee benn xadis booy wax ne yonent bi nee na ku takk aaya alquran bokkaale ak yàlla wala ku takk saaru alquran bokkaale ak yàlla léegi ñun kon ñu tekki téere yi tuuti di ko takkal ko nii mais loolu amu fi beneen bi ci des mooy ibnu Omar su fekkee ne ñoom gëm nañ ni yonent bi moo ne ngeen roy saxaaba yi ibnu Omar daawoon na bind ayatul kursi yu di ko takkal ay doomam loolu wér na mi ngi ci musnad imam Ahmad mi seen sëriñ ñoom waaw léegi su ko defee
def tamima muy téere alquran muy téere kayit wu ñu bind alquran loolu moo tegul fenn man bëgg naa ko am xam-xam bi wallahi man jox ko ma jox leen sama numéro téléphone mu wax ma ni ma tamima yonent bi da ko fekk gaa yi di for ay xor yu mel ne pettaaw dégg nga maam def ko ci ak wuñ di ko taggal seen doom yi mun leen lii bu leen ko defati ñu ñëw jël benn kayit woo xam ne fa la xeeg naa see ci nekk ak ayatul kursi yi ñu ni bii mooy bee waroon nañoo ragal yàlla bañ a niroole Fatiha ak Falaq ak Naas ak de moom ak ay pettaaw waroon nañoo ragal yàlla. jazakallahu xayran al ustaz Serigne Cheikh Tidiane Gaye ñu ngi lay ñaanal sunu borom guddal saw fan te wéral saram kon bismillah mën ngeen a egg noonu mën ngeen a ànd ak moom egg fii ci kër borom daaru waaw insha allahu taala ñu ngi lay sant bu baax ustaz